بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علينا مننه الوافرة عن أيماننا وعن شمائلنا وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة تحيات أهل الله من أخيكم في الله إلى عباد الله أحباب حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم إمام البرايا جميل الثنايا عديم الخطايا ومعطي العطايا ورضي الله عن سيدنا ومولانا أبي العباس أحمد التجاني إمام الأولياء محط المزايا سهل السجايا مقيم الزوايا أملأ كاس سقيا أبرد قلب ريا أسرع طريقة سعيا لمن يسعى في نيل عليا على المكانة من ثريا وعن جميع خلفائه خيار البرايا رضوان الله عليهم أجمعين كلمات تحيات أفجيها إليكم مملوءة بالحب والاحترام بأنماها وأشرفها وأشرقها وأزكاها وأرجاها وأوفاها وأطيبها ممزوجة بالزعفران والمسك حتى طلعت ثمارها بأكمامها وتفتقت أزهارها بجمانها وتلألأت أنوارها بأشعتها سلامات وزيادات وكرامات تتجدد بالخدو وبالعصايا من نوايا قلبي بسجايا سروري طريفا وتليدا أمديا أبديا عليكم وعلى حضراتكم المعطرة النواهب العبيري سلامات الله ورحماته وبركات الله وأمداده ونعماء الله وآلاؤه ونفحات لطائفه ومننه دائما سرمدا مدرارا عليكم لا زالت الخيرات ترمي أزمتها إليكم ولا زالت البركات تترى مجراها عليكم ولا زالت الرحمات تتنزل سآبيبها فيكم وتتدفق أمواجها إليكم ولا زالت السلامات والعافيات ترفل ثيابها عليكم أطال الله بقاءكم وزادكم صحة وعافية أينما كنتم وألبسنا الله وألبسكم لباس التقوى إلى يوم الجزاء sama mbokki bop yi mbokki jëf jël bu kër ma ndongo seen mbokk Ousmane Sy la kaw kaw fi ci Arabie Saoudite mo leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkel di laaj na ngeen def yeen ngi ci jamm bu baax naka yitté yi naka wa kër yépp mbaa yeen ngi am wér man dama ci jamm bu baax di sant yàlla bu dégg bëccëg alhamdulillah jam rafet njortu ne yeen it yeen ngi ci jamm bu baax yeen ngi sant yàlla na yàlla dolli sant lu bare bari ci barke yonte bi sallallahu alayhi wasallam ak ci barke noddu katam ba sayyidina bilal ibn rabah radiyallahu anhu ñi ngi jotal nuyo mbokk yépp ak fu way man di nek difa nan ndox difa noy oxygène ñi ngi lay nuyu di la wacce sa wacci way di jël nuyo bobu diko jaarale ci serigne mohammed habib konté mi nga xamné ni moy organiser jotaay bi nga xamné si lañuy waxtané sang bu mag waye di goruk yalla gu kawé di sayyidi alhaji aliyin babu ngumba di waxtané ay dundam waye di waxtané ay jaar jaaram waye di waxtané xam xamam ndax dafa bok ci nit ñu kawé ñu mag ñi nga xamé ni dañoo taxawu won l'islam ci Sénégal bokkon ci mag ñi nga xamé ni fu l'islam yegg ci Sénégal ci seenu jambar la way ak ci seenu yitté way ak ci seenu jangale ak ci seenu tassare xam xam fi jami' anha'i Sénégal ci mbollem wall yi nekk ci Sénégal ta mom nak mu bokkon ci sang yoyu nga xamé ni dañoo tégon seen tank faka yunus bi sallallahu alayhi wasallam tegon ak sahabaam ya ridwanullahi alayhim ta xamni ñooñu la defon ñuy ay référence am way ñooñu la defon ñi ay roy wayam mom nak yalla defal ko tawfiq gu tolni mu am lu bare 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 ba bo mu ñuy waxtane mu dekkon ngumba radiyallahu anhu ngumba dib dekk bu nekk ci suufu kadior ci senegal digeunte kadior ak jambour mu bok ci mag ñu bax ñi nga xamé ni dañ doon dundal l'islam waye daan tassare jangalem yunitu bi sallallahu alayhi wasallam ak ci sahabaam ridwanullahi alayhim ba nga xamé ni fu l'islam yegg ci Sénégal yalla ak ñoma ak ci seenu mbax ak ci seenu yitté ak ci seenu gor gorlu mom sayyidi ali ba bobu nak bokon ci ñooñu te jëlun yunitu bi sallallahu alayhi wasallam defon ko mu dig référence am nga xamé ni ab sunni la won bo xamne ni nangutona wacc sunna mukk waye jeelon sahaba yi ridwanullahi alayhim defon len ñu di reference am nga xamé ni ñom da len daan bayyi xel waye daan len top amon ciofel nak ci sahaba yi bëggol len lol waye mu nekkon ko xamé ni ko amon ay jagle yu bare bare bari la nek kilifa gu mag ci l'islam
waye nek kilifa go xamni ni ku mag la ci Sénégal te lolu danañ andi ay firnde yo xamni ni moy leral lolu mu am cër yu reuy ci yunitu bi sallallahu alayhi wasallam waye am cër yu reuy ci Seydi Ahmed Tidiane Cheikh radiyallahu anhu ndax Seydina Cheikh modi serignam ndax ci tariqa Seydina Cheikh la bokkon di Soufiane bu mag nak waye amone ay cër yu reuy ci soppem ba di Cheikh Seyd Hadji Malick bi nga xamni ni moy serignam ci tariqa Seydina Cheikh waye di kilifam ci tariqa bi waye di ki nga xamni ni moko taqdimal moko def mudi muqaddam nga xamni ni mbollem ijasa yi ñi maye ci tariqa bi Mam Alhadj Malick si may na koko waye Mam Alhadj Malick si nawon xam xamam Mam Alhadj Malick si refetlu won xam xamam ba nga xamni ni wolu nako sax ci mu jangale waye wolu nako ci mbollem fan yeb waye njabotu Mam Alhadj Malick si ki timit wolu won ko ci mbollem xam xam yi wolu won ko ci mbollem fan yi ñom nak ñu bolé won ko ci seen bop ndaxte mom dafa bok ci Mam Alhadj Malick si da xamé ni ni ñi ñëkk jaayante ak Mam Alhadj Malick si ñi ñëkk and ak mom sala bok nga xamné so doon lim ñi ñëkk jaayante ak Mam Alhadj Malick si di lim ci say baram bala nga rombu juroom ñaar dang ko limalé kon mom ci ñi ñëkk and ak Mam Alhadj Malick si la bok ba ca ñaar ne ga sax fekké nako and ak Mam Alhadj Malick si fofa kon amna ay cër yu reey ci Mam Alhadj Malick si doyon na rek li nga xamné ni mom la Seigne Babacar si wax ci mom tane Seyda Aline dal ku ko bëgg xam day melni rek Mam Alhadj Malick si mo dem ba ngumba mu summe ku fa Mam Seyda Aline ba nek summit wa ndax lan nim niro won serignam bo di Mam Alhadj Malick si ci tek tankam ci sunna waye fonku xam xam geejju won nak ci mbollem fan xam xam yi talif na timit muallafatin adida ay muallafat yu bari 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 talif nako ci ay mimiyat ak ci ay nuniyat ak ci ay hamziyat ak ay talif yu bari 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 yo xamni yi def nako ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam yi def nako ci tariqa bi ci ay nasaih ay lay bir wa tariqa bi lu jëm ci fonku jotaay wazifa yak lu jëm ci fonku julli juroom yak ndax mom dafa nekkon muaddib bo xamni ni nekkon shaykhul murabbi bo xamni ni fum tollu da daan soñni nit ñi di leen deggmal lo seen borom daan talif ci xew xewu jamono yi bu nit ñi nekké ci sagante di jëfëndiko ay sangarat ay rikeles yoyep daana ci wax di deddulo nit ñi yoyoo waye talif ay muzadul musafir ak khulasatul ulum risalatul jami'a asma'u ahli badrin ak ay talif yo xamni ni adida la amna ay talif yum talif yi bari bari yo xamni ni lim ko dana jël waxtu waye kon li Seigne Babacar si wax ci mom ci Seyda Aline ba radiyallahu anhu ma ne mu ngi melni summitu Mam Alhadj Malick da xamene ni namu niro Mam Alhadj Malick ak nam ko jele ak nam copier Mam Alhadj Malick ak nam tegeewon tankam fa ko Mam Alhadj Malick si tegon Serigne Babacar neena dafa melni summitu Mam Alhadj Malick la da xamene ni dafa melni Mam Alhadj Malick dal dafa dem ba nguma ngewlu mu bayyi fa summitam summit wowa moy Seydi Aline ba radiyallahu anhuma lolo nak wax Serigne Babacar si joju ku koy meuna deg moy ko xamene ni minna alli xam summitu jaan ku xam summitu jaan namuy copier ak nam koy niro ak namuy jele jaan ja motax ñi nga xamene ni dañoo ragal jaan deug buñ fa jaaré ba seen summito nañu moyto fofu ak nañ koy ragalé diko téggi nonu la Seyda Aline ba mel ci Cheikh Seyd Hadji Malick si nga xamne ni def ko jëlon ba jax tak ci niru ko ba niru ko ay wax sax waye niru ko ci niñu tagge yunus bi sallallahu alayhi wasallam niru ko ci niñu waxe ci tariqa bi niru ko ci niñu waxe ci sharia bi niru ko ci niñu soñaté ci fonku tariqa bi ak fonku sunna roy ko ba jeex tak lolou nak mo waral Serigne Babacar ne mom dal dafa melni summit la ci Mam Alhadj Malick si bu ko defé Mam Alhadj Malick si nak daf ko fonkon lol nawlu won xam xamam refetlu won xam xamam lol wolu won ko timit ci ak njangalem waye wolu won ko timit ci ak yarem waye wolu won ko timit ci mu meuna muqaddamalat ay muqaddam yu bari sampu ay nit yoyep Mam Alhadj Malick si wolu won ko ci ba Mam Alhadj Malick si tegon nako ci waccu way bo xamni ni mbollem ijasa yum don defalat ci tariqa bi defal nako ko waye mbollem ijasa yim don defalat ci sharia bi defal nako ko ba Mam Alhadj Malick si sax yimut ci lolo waye defal nako special ngeurmane go xamni ni def ko ko geureum defal ko ko ngir contane bu mu contane ci mom ndax mom waxna ci Seyda Aline ba neena Seyda Aline ba mi dey li nga xamni ni man la wax ci man la wax mom la wax lim ma wax man Mam Alhadj Malick si Mam Alhadj Malick si jëmi bis mu ne
li ko sayyid ali ba wax ndax mom sayyid ali ba tag na ma alhaj malik ay tag yu bari def na ci mom ay qasaid def na ci mom timit ay marsiya yu bari ganna bu mu fi jugge waye bi mi dundu timit def na ci mom ay qasaid qasaid yoy nak cheikh sayyid ali malik neena lim wax ci man dal neena kuko waxon ci am mous sax bu jappe janax dana ko bokk ak yow kuko waxon ci am mous bu jappe janax dana ko bokk ak yow kon le sayyid ali ba wax ci ma alhaj malik lolu lu reey la te lolu dana ci ñew def na ci mom ay qasaid yu bari bari comme ni nga xamné ni noon la défé ak qasaid bi ri ci yunitou bi sallallahu alayhi wasallam waye noon la défé ak qasaid timit ci serignam ba mamor ngiran mi nga xamné ni mom la ñëkona nek ba nga xamné ni koku genn adina ginnaw gi sila andak mamor lo jaayante ak cheikh sayyid ali malik ci koku nak bi mu genn adina mu ngi amone 4300 rek dafa téla genn adina arabi ibami muy 4300 mim 40 ba 2 alif 1 muy 4300 koku dafa téla genn adina waye nak bimu genn adina lepp lo xamni ni luy kilifa di réussir la daneko man nañu wax ne réussir nako ba paré do fe baye ginnawam waaw ta ginnawam timi dara yaqku ci waye ba lañu ñew sax ci walu xam xam sayyid ali ba ak walu yaatu waye xam xamam ak walu deg degam ci xam xamam ak xam lughal arabiyya xam fan xam xam yi dañuy ñew ci ñeuk fan la gane adina ak kañ la gane adina mom sayyid ali ba mo ngi gane adina ane 1873 la gane adina mu tomante ak ñaar fukki fan ci wéru avril lolu de amna lu ko ci yalla jaglél nga xamné ni niro nako ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi ñi jang ci rek xamnañ né le 20 avril la gane adina ñaar fukki fan ci mois d'avril ci la gane adina kon nak momi sayyid ali ba yalla defal nako mu gane adina ñaar fukki fan ci wéru avril ci ane 1873 mu jiddu nak bisu dimanche la gane adina mom sayyid ali ba lolou mu ngi tombe won nak ci ati gaday gi ñaar fukki fan ak ben ci wéru safar ane 1290 ci gaday yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci le sayyid ali ba gane adina manana bi gaday gi amé jinné ak ñettémir ak juroom ñeen fukko mu tomanté ak wéru safar la gane adina ci bisu dimanche bu wéru amé ñaar fukki fan ak ben mom nak wajuromu gor mu ngi tudon sayyidi ubaydu rabbihi ni gënon ko xam ci sayyidi baydi ba wajuromu gor kilifa gu mag la won waye nekkon borom xam xam bu mag nekkon nitu sunna ko xamne ni da daan yar ak njabotam ci l'islam waye yar len ci sunna ba nga xamene ni dafa firon ci ak njabotam firon ci sunna firon ci l'islam ba nga xamene ni dafa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yalla mo gëna fiir te gum man yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye tegum ki gëna sammu ak l'islamam ci yeen moy gëna fiir gogu nak la amon nga xamne ni du nangu ay domam dara téré léna soobu ci yoonu sunna waye du nangu ay domam dara yaq seenu bi yar motax nak kon sayyid ali ba dafa jiddo ci ay wajuru yo xamne ni sunna dong lañ doon dund waye sunna dong si lañ doon yar seenu njabot wajuru mu goro tudon sayyid ubayd rabbi te ñi gënon ko xam ci sayyid baydi ba nga xamne ni moy ubaydullah dal wajuramu jigen nak ci doon soxna mam fatoumata cham nga xamene ni mom kon dafa bok ci usra bo xamne ni usra tayyiba la waye usra sharifa la ndax te wajuramu jigen wu sax mbok la ci mam cheikh radio mar fouti tal wajuramu jigen num mboké mam cheikh omar fouti tal ci walu negum nday kon mom mbokum cheikh omar la ci negum nday waaw kon mom sayyid ali ba mbok la ci cheikh radio mar fouti tal ci walu negum nday bu ko defé nak mom sayyid ali ba mo ngi gané adina comme ni ma len ko waxé sa ndar ay wajuram nak ci saano wuñ fofu waye ñu ngi juggé ko fouta ci ñang idi lañ juggé waye mom ndar la juddo gannaaw bo xamé ni sañti nañ dëkk bo wudi ndar ba am ñattéméré at ak fuk ak ñent ci la juddu kon ndara ko magé ñattéméré at ak fuk ak ñent manana 214 ci ay at la ko ndar magé budé Dakar nak Dakar moko magé fukki at ak juroom ben manana 600 dal ci ay at la ko Dakar magé ndaxte xam ngeen na ndar mo mag Dakar fouf mo jitu Dakar ndax ndar magé na Dakar luma téméré at ak juroom ñen fuk ak juroom ñet manana 198 ci ay at lolou la ndar magé capital bi nga xamné ni moy capital Sénégal tay di Dakar waaw Dakar benen dëkk yo xamné ni ñi ngi Sénégal ñoko magé lu bëré bëri amana dem na ba gën leena reuy gën leena siiw waaye ñoko mag lu melni kokki mo mag Dakar fouf magé na ko luma téméré at ak juroom nga xamé ni sanci nañ ko luma témer at mana 105 ci ay at ñi doora sanci Dakar ak yeneen dëkk yu bëré bëri lu melni Louga mo mag Dakar fouf lu melni ñom rek mo mag Dakar fouf kon Dakar benen ay dëkk yu ko mag ci Sénégal kon pour ñi xam génération bi nga xamé ni
mom si la doon dundu mom Seydou Aline Ba dekk bobu mu juddo di ndar dekk bobu moko magge ñattémir at ak fuka ñent waye mu juddo ci ay wajur yo xamene ni neegu sunna la waye wajur yo xamene ni sen usra la bo xamne kep ku ci bokk da ngay xëñ ci sunna waye da ngay xëñ ci l'islam waye da ngay xëñ ci jeexati yunitu bi sallallahu alayhi wasallam ba fep fuñ daan dem sax lolu mo len fa yobbu rawale sen l'islam waye rawale sen yarub njabot ba nga xamene ni sen njabot da nañ am yar ba gëna deppok yarub sunna waye fep fuñ daan nek dundal l'islam ak dundal sunna yunitu bi sallallahu alayhi wasallam ak magal yunitu bi sallallahu alayhi wasallam fep fuñ daan dem lolu mo len fa daan yobbu kon mom Seydou Aline Ba ci usra sharifa la bok usra bo xamne ni usra tayyiba la bi nga xamene ni yalla defal nako usra bobu timit duune dafa doylo usra bobu non rek tok ya tiaral waye fi goor yalla yi di jaar mom Seydou Aline Ba fofu la jaar moy bi nga xamene ni dem na ba fende ko wajuram daari ko dal jang te ay wajuram ñom xamuñ luddul sunna xamuñ luddul l'islam xamuñ luddul jangal seeni dom ak yar seeni dom ci jangaleen alquran boba nak la ay wajuram duggal te moy Seydou Ubaydou rabbih mom nga xamne ni moy Seydou Ubaydillah ñi gën ko xam ci Seydou Baydi Ba Seydou Baydi Ba mom nak nga xamene ni moy wajuram daari ko duggal mu jang alquran nak bi mi jang alquran nak giir bi nga xamene ni sala nek di jang alquran nak bi mi deme ba tollu nun wal qalami bobu la ko serignam bobu nak gis te moy serignam mamor ngiran bobu mu am ak sellu ci mom sellu ga moy ni mu saware ci jangum alquran waye mu gis ne xale bi dal kuko encadrer dal njangam dana réussir waye kuko encadrer dal dana nek kenn bo xamni ni bu reey reey la ci l'islam ndax gis na ko nim ñawé xel ak ni nga xamni ni non la ñoré ci njang bu ko défé nak ci loka laaj wajuram ne ko té nga ma kay jox man ma yobbu ko fété woko dika jangal bobu mamor ngiran moko sakku ci wajuram gis nga ko mamor ngiran bi mu ko gisé di ñak mom amna lu mu gis ci mom mu sakku ci wajuram Seydou Ubaydou rabbih wajuram nak ki dey yalla rek la ko perewarel de mana yalla rek mom yalla rek la ko outel dal mana yalla rek la fi bayil dal mana Seydou Aline Ba dal wajurum neena yalla rek la fi bayil yalla rek la ko outel dal bu ko defee nak si la and ak serignam bobu nak jang na ba mokal alquran xam alquran xam gu wir gannaaw goga nak bobu mu ngi tollu nun wal qalami nak bim koy jele fofu ca ay jojje nga xamene ni la yalla di waxe ne asa rabbuna an yubaddilana khayran minha inna ila rabbina raghibun kon nak lolu amna junjju bamuy junjju ta yalla watel nako timit lo xamne ni lu gën la yalla defal nako ko ndax nek na serignam bobu di serigne mamor ngiran ba serigne bobu fat ndax serigne bobu tel na fat ndax ay atam bari wuto nonu 43 ans la dund adadu ibami nga xamne ni moy teunkuk ibami mim 40 la ba de alif 1 muy 43 ans waye nak and ak limi téla faatu lepp lo xamni ni mom lañuy taxawal ci adina taxawal nako waye nek ko xamni ni timit gennawam dara yaqku ci ndax te bayina fi ku mag ku tol ni Seydou Aline Ba waye ak lam dehalante won ak mom timit mu wara dem dajé jé Cheikh Seydou Haji Malick Sy nga xamni ni koko nak moy deug deug serignam ba waye koko nak moy ki nga xamni ni mo koy defal luko ken defalut waye koko timit moy kakay yegalé fu ko ken yegalé wut nga xamni ni mbollem lam doon sakku comme mom waxna ko sax ne lepp lo xamni ni mom la doon out rek amena ko ci sama serigne bobu di Cheikh Seydou Haji Malick Sy waye lepp luñ doon out rek gannaaw bo xamene ni timit bala ñoo ñew sax ci gannaaw serignam bobu bu mu faato mu dajje ak Mam Morlo bañu dajje ak Cheikh Seydou Haji Malick Sy danañ wax pour ngeen xam ñi nga xamne ni ci ay kilifa la ñu nekkon Sénégal ñan la ci bokk génération manana ban génération la doon dund ñan la génération ci kilifa yi ñu xam boba nak danañ ci tuddu ku melni Thiorna Alhadji Abdoulaye Sow bu dagana mom ñom ñaar ay mass lañ nga xamne Seydou Aline Ba lim ko magge ñetti at rek ci lay tollu Seydou Aline Ba mo magge Thiorna Alhadji Abdoulaye Sow ñetti at waaw waye boko xolé timit ku melni Mam Alhadji Rawhan Gom ñom ñaar génération lañ bokk ba tay ndax Mam Alhadji Rawhan donte moko mag waye fukki at ak ñent la ko magge waye soko xolé timit digeentem manam mom Mam Alhadji Rawhan moko magge fukki at ak ñent mom Seydou Aline Ba waye mom Seydou Aline Ba batay bokk na génération mam khalifa niass nak Seydou Aline Ba ko magge lu mat djuroom ñaari at waaw Seydou Aline Ba magge nako lu mat djuroom ñaari at waye boko xole mom ak serigne babakar magge na serigne babakar lu mat fukki at ak ñett kon nak ñooñu la bokk génération ku xamul ñenn ci ñooñu da nga xam ñenn ñe ku xamul ñepp nak baba ak sagante duguna la
ñoo ñi dal sayyidan lin ba bokkon ak génération mu nekkon kilifa gu mag ci l'islam tuddu maam alhaji rawhan moko ci mag waye ñeneen ñi mo leen mag mom sayyidan lin ba ku ci melni ciorn alhaji abdullahi saw waxna la moko magé lu man ñetti at ku ci melni maam khalifa niass waxna la magé nako lu mat juroom ñaari at ku ci melni serigne babakar si magé nako lu mat fukki at ak ñett waye budé maam alhaji rawhan la nak maam alhaji rawhan moko mag lu mat fukki at ak ñent waye maam alhaji rawhan lim koy mag mag téw da doon def déplacement di ñëw ci hadram bobu waye wax ci mom ak ci hadram bobu wax yu reuy ba wax né sax hadra bobu yalla nangu gi ko nangu waye ak kawel go xamni ni yalla kawel nako waye ba jokalé ko zawiya bi nga xamni ni mom la defal zawiya sayyidina cheikh radiyallahu anhu ci bu xamni ni ñëwaan na fa daan fa def ay ibadat ay jaamu yalla buñ defaan ay wasifa ba paré mu daadi wax ci hadra bobu nak di hadra sayyidina ali babu ci ngumba ak ci zawiyam bobu wax ju reuy mom sayyid alhaji rawhan gom radiyallahu anhuma bu nga defé nak mom sayyid ali babu mu nak danañ wax né mom ci bi nga xamé ni dajé nak serignum bobu ba jang fa xam xam ité moy serign mamour ngiran comme niñ len ko waxé mokal na alquran wayé jang na fa téré ci fann yépp yi ñi jang rek jang na ko ginnaw gi nak bi nga xamné ni serignum bobu fatuna serignum bobu timit xam ngeen né mom moy ki nga xamni ni moko ñëk jokk ci tariika bi wa manam mo ñëk doon serignum ci tariika bi dal nga xamni ni amna ci mom sax sanad bo xamni ni mom def na ci way waye lolu timit dinañ ci ñëw ba lañ ci ñëw ganna bu serign bobu faato nak sila andak mamour lo manam serign mohammed lo bobu non serign mohammed lo bobu nak après ñom ñaar si lañ and dem jaayante cheikh sayyid haji malik si kon mom bokku na ci ñi ñëk andak cheikh sayyid haji malik si bokku na ñëtte yoon jaar na ja da xamna ni fofa ñaté won fofu fekké ma alhaj malisi ñu fekké nañ lu ne ci ma alhaj malisi waaw waye fekké nañ fa ayyam yo xamé ni kudul ñom fekké wuñ ko waye fekké nañ fa umur yo xamé ni kudul ñom jano wut ak ndir yoya ñom dundu na ñom ma alhaj malisi lolu ma alhaj malisi nak defal ko ay ijaasa ci sharia bi defal ko ay ijaasa ci tariika bi defal ko ay ijaasa ci lepp xam xam yi rek mu defal ko ci ay ijaasa ba nga xamné ni ma alhaj malisi timit wolu na xam xamam refetlu xam xamam yebal ko timit mu wara dem tasare ji xam xam momit mu wara dem jangale ji waye yara ji wara dem yete ji timit waaw bu ko defee momit mu dem ci fofu nga xamne moy markazam nga xamne tay man nga wax ne moy sesam moy ab sesam muy ngumba ngewlu nek ci soufu kadior ak njambur digante kadior ak njambur fofu la nek nak daan fa jaamu yalla waye daan fa yare muqaddamal ay muqaddam yu bari bari ci tariika bi waye samp ay aima yu bari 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 ci tariika bi waye fi mukhtalafil manatiq ci ay gox yo xamni ni timit yu wuté la mom sayyid ali ibn babu bu ko defé mom sayyid ali ibn babu nak ci digëntém ak mam mor ngiran bi nga xamé ni fatuna defna ay marché ci mom dika joy waye bi ngi ko joyé ba ci biir joy santena yalla bu baakha baax ci dajé gi nga xamni ni bayil nako fi ku melni mam mor lo momu ta moy serigne mohammed lo nga xamni mom la xone mahmudun khalaiquhu muqaddamul haji malik fi tariqihi fek boba day martial serigne mbe serigne mam mor ngiran neena wasahu ci mana koku da don wax wacci wayam dal nga xamni ni laysa juhudul mar'i yablughuhu li anna dhalika takhsusun min al-hakami mana wacci wayam ak ciirem dal jagle la bo xamni ni rek yalla moko defalon mom serigne mam mor ngiran da xamni borom xam xam bu mag la won momit nek ko xamni ni dana jamanti ak qadima jahate kala mi ngeen xam ci wal xam xam da qalima jaxate kala timit doon naw xam xam mam mor ngiran momu doon ci yemu koku kon ku magon la ci xam xam momit koku nekkon serigne sayyid ali ba serigne bobu di mam mor ngiran te mim yam ba ne wa sa'uhu laysa juhdul mar'i yablughuhu li anna dhalika takhsisun min al-hakami lim la wa malikuna qad kana walidahu fillahi nawirahu fid-din wal-umami al-haju malik imamul mu'minin wa man bihi istanara fa nuru qalbi dul wadami والفرع يزكو الى طاب الاصول ومن يسمع يخل ربي فخرجني من الظلم دادي سانت يالا نك سي گناو داجي گو خامن ني داجي نكو مام مورلو گناو بو فسرينم بي فاتو تا موم لو دون مارسيال موني الحمد لله رب العالمين على ما قادني بعد شيقي حائض العظم لقائل ومرب مرفق يقظ يسقي سكاء ويسفي در ذي سقم محمد لو محمود خلائقه مقدم الحاج مالك في طريقهم mune nak koku dey fekk dafa wax ne serignam bobu mbiram magon na ci yalla mom dey ciona nitki ak katanu nitki
lutax nga man ko dab de mom ma mor ngiran bobu nga xamni ni mom la len wax ni fimu yegon ci xam xam nga xamé ni qadima jaxata kala sax da don def ak mom débat ci xam xam daam jongante mom ci xam xam mune lolou de lam ci amone mom jagle yalla la ci amone dal mune serignam bobu dal lim amone ci xam xam ay jagle yalla la mune waye nonu rek la mbir mi meuna deme nak ndax cheikh sayyid haji malik ci moy wajuram ci xam xam ta moy wajuram ci yalla moy ki nga xamé ni mo dan ko dimbalé ci diina moy ki nga xamé ni mo dan ko orienter mune alhaji malik ci mom nga xamné ni moy imam yi way gëm yalla yi moy njitu way gëm yalla yi nga sala leer lo nak waaw leer go xamné ni day yok fum tollu mune waye nak nonu rek lay meuna deme nak ndax bankas mom ah dana selé ci bu ciosan ya selé waye fekk dafa bëgg wax wajurum ci xam xam moy ma alhaji malik ci ciosan lu sel la kon nak bankas la day sel mune ku deglu lol nak da nga xelu dadi nak kan nak ah yow yalla nga ma genn ci ay lendeum dadi sante yalla nak ci dajé gi nga xamné ni mom la dajé ak serignam bobu gannaaw bu serignam bu mamor ngiran faato ta moy mohammed lo mi nga xamné ni mom la wax né mahmudun khalaiquhu ta mom mu nekkon muqaddam ci cheikh sayyid haji malik si nekkon ko xamné momit ko amone ciir la ci tariqa bi ñom ñaar ñi and jaayante ak cheikh sayyid haji malik si légui nak mom sayyid aliin ba bobu gannaaw bo xamné ni wax nañ leen yeen ané la judd ak génération bi ak yi nga xamné ni ci la jaar bala yessi bari na ay jaar yum jaar nak ak place yo xamni ni jaar na fa don fa jangal ak place yo xamni ni jaar na fa yere fa alaata mu nga xamni ni muy ñew ngumba ngewlu go nga xamni ni mu ngi koy ñewé ci ndigeelal cheikh sayyid haji malik si waye war fa motali mission bi nga xamni ni mom la cheikh sayyid haji malik si di dox ndaxte mom dafa copy won ma alhaji malik si ba jeex tak fum nek timit day melni ma alhaji malik si mo fa nek fep fum nek day melni ma alhaji malik si mo fa nek amna ben qasida bo xamene ni nak seydi gor gui alhaji abdullah ibn abbas sall bu luga mom moko def ci seydi aliin di wone maqamam waye di wone ciiram ak ni nga xamene ni non la melone fek bobu da non ko martial waye di wone ne koku dal mom buñu xol mandragam gindeeku ci top yalla moy seydi aliin ba manam boy set mandragam gindeeku dal ci top yalla moy seydi aliin ba waye nak boy set ki nga xamene ni dal moy ramu toñkat yi ak ramu def kat bakar yi moy seydi aliin ba moy borom xam xam bu mag bi nga xamne ni xamle wa kon la fum tollu waye nekkun ko xamne ni mbax ci mom la sampone bax ba seydi abbas sall niro le ko sax ni mu melone ci mindafoni neena dafa melni rek ab taw ni mu mel ci fu bekor bu amé ba taw ñew na taw ba mel neena non la seydi aliin ba melone waye neena ni lampu melone ci jamono leundem neena nonu la seydi aliin ba melone ci mindafoni comme ni lampu mel ci leundem ci njariñ gum len doon njariñ waye ak timit beuri gum beuri won njariñ waye nekkon ko xamni ni ku yëkëti bañé won guer ak ni nga xamé ni non la bañé won kuy guer waye non la bañé won momit ku kay guer bañ nako ba mirage mi ngeen xam ci l'islam mom seydi aliin ba ci samom taxna bu daan mirage ci fenn bu démé du nangu ñi may ko fa dara luñ ko fa may du ko jël lepp parce que mirage bu demane sax fami fanan fami dal sax boba day nek lo xamni ni mom moko utal bopam luyel ko bopam rek du nek lo xamni ni ñami mirasal ñom ñokay jox lolu nak moy bañ gum bañen corruption waye ak bañ gum bañen kuko guer donte guer ga ci mom la jëm xam nga amna ko xamni ni dana bañ lu guer waye su fekke guer ga jëmut ci mom lañu joxe jëmut ci mom mu nek di dénoncer ay guer ak di wax neena dafa bañ guer waye bu jëme ci mom mu nanguko mom nak lolou la gënona bañ nak bu guer jëme ci mom ak bu jëme fenn yépp mom dafa bañan corruption mom nak bu daan mirage sax non la daan def du nangu luñ ko fa may da kay délo wat ñi nga xamné ni ñoom mom mirage ma du ko jël waye naka nonu fami dal sax day nekk lo xamné ni lu mi ud la luyé lay doon waye ndax nit ñi dañ ko wolu won ci mirage ndax mandu gu mandu won waye ak sam go xamné ni sam won nako waye ak lèr go xamné ni léron nako xam xam waye ak dégg go xamné ni ci wut amon nako ci dégg ci walu mirage mu nekkon ko xamene ni ku fonkon sunna la fonku gim fonkon sunna musta tegi tankam ci sunna ba ni mi faato ben waxtu sax bis bi mi faato am ben waxtu u ko raw ba jul tisbar sax julli nako ba pare door faato ndax mom waxtu tisbar la faato dig beccek la faato waxtu tisbar mu ngi faato ci adaram ba ci ngumba bisub samedi la faato gana bo xamne ni julli na tisbar la ci gëna yéme nak yalla defal nako lu reuy te moy mom faatom amul sakaratul maut liñu tuddé sakaratul maut sakarat dé yoy ak waxtana sakarat ak metti wa yoy yeb yegu ko mom dal dafa jël tisbar ba paré denkané limi denkané tagoto ak njabotam tagoto ak yalla
daldi fat mom dal de go xamni ni dal degu sedd la de wa nga xamni ni kon lolou timit du ñak day tektale cieur bo xamni ni amna ko ci yunitu bi sallallahu alayhi wasallam waye cieur go xamni ni timit amna ko ci sayyidina cheikh radiyallahu anhu bis bi mu fatu comme ni ma len ko waxe bisu samedi la tomante ak ñaar fukki fan ci wéru muharram ta moy tibul muharram tibul muharram nak mom la serigne alhaji abdou sallahu waxon ne bi hafsa fa fi tibul muharram sabi'an li ibril burjul haml ba'd khali'u tibul muharram nak moy ñaar fukki fan ak benen ndax baatu tib soko jire ta tank la ak ya ak ba ta tank nak moy juroom ñent ya fukk la muy fukk juroom ñent ba ñaar nga jël ko muy ñaar fukk ak benen kon le 21 la fatu ci wéru muharram moy wéru ñëk ci atum gaday gi waaw boba nak mu ngi tomé won ak atum gaday gi amna 1388 mana jinné at ak ñett témèr ak juroom ñett fukk ak juroom ñett ci la fatu ci gaday gi lolu mu deppon nak le 7 avril la fatu ci wéru tubaab mu tomanté 1968 waaw 1968 la fatu ci mois d'avril ci manaj bi mois d'avril amé juroom ñaari fan waaw kon gis ngeen ko mom yalla defal nako mois d'avril le gëna adina waye mois d'avril timit ci le gën adina wër yi nga xamné ni ci la jiddu wër wo timit ci la faatu muy mois d'avril kon mom mois d'avril le gëna adina waye mois d'avril timit ci la faatu sallallahu nak dafa wax né mbollem makarimul akhlaq yi te moy mbollem tedd nga jukko yi rek dajé na ci serigne bobu di sidi alin ba waye mu nekkon ko xamé ni timit ko amone deppele ak yalla la yalla defalon ak tawfiq waye mu nekkon ko xamé ni timit da dan régler bay calcul ay noyam fan lay duggal ay noyam sax da don ko calcul ndax mom lego leg da dan tok di wax ak bopam di yedd bopam di mana li nga xamé ni mom lay goor yalla yi di def mom da lan ko def di tok di wax ak bopam nan ko yow halin ba jaamu bi yalla nga bul reydu jaamu bi yalla nga bul bew jaamu bi yalla nga bul nangam la tatakabbar la tatajabbar innaka abdun lastu bi shay'in bul reylu bul pokarewu bul nangam yow dey ab jaam dong nga do dara ya aliyun ba la tatafakhar innaka abdun lastu bi shay'in bul nek di pokarewu ak di citeru yow ab jaam dong nga te bopam lay waxat de da xamene ni mom kon ku sam won la waye nekkon ko xamene ni timit ku wacce won bopam la nekkon ko xamne ni ku woyofon la timit waye mu nekkon ko xamene ni kon da lan regle ay noyam yep waye da lan regle ku fonkon waxtu la dal nekkon ko xamne ni da fonkon waxtu lol nekkon muña kon timit nak waye nekkon timit santa kon timit nekk ko xamene ni fum tollu rek mbollem tedd nga jukkey rek soko wëri rek fek ko ci mom ta serigne abbas sallahu waxna nak ne huwal murtada ardal ilaha wa khalqahu lahu khuluqun bainal anami badiyo mom day moy kuñ gërem ko mom sayyidina alin ba waye gërem loona yalla gërem loona ay minda fonam am jukko yo xamene ni nak jukko yu raw la ci digënté minda fon yi yu jafé am mom nak mune mom moy lampu gindeeku kep ko xamene ni yaangi top sa borom mune koku moy lampu gindeeku ba moy sayyidina alin ba kep ko xamene ni rek yaangi top sa borom mom lampu la ci yow di lampu bu lay nital waye nak mune kon ko xamene ni Sayyidi Alhaji Abbas Sall waxna ne mom day huwal alamul allamatul barr yafi'an wa kahlan ila an saaba wa huwa nafu'u mune mom day dafa nekkon ngonku bo xamene ni ci xam xam waye nek timit jangale kat bu mag bo xamene ni ku baxon la fu mbax yam rek fa la nekkon waye nekkon ko xamene ni ku talli won la nekkon ko xamene ni ku meññon la meññi ga nak ci ay xewal waye meññi ci ay jukko yu bax waye nekkon ko xamene ni timit bimi ndaw ak bimi wax mané banimi magé lepp rek leppam bax la won waye leppam jariñ la won mu nekkon jariñ kat da xamé ni nam ko niro lay dafa melni ka sayyib mahlin aw siraji du yunnatin la dal khalqi naf'an wal janab rafi'un neena dafa melni dal ab sorte mana taw bu reuy ci jamono bekor nami naka nit ñi di sento ak na tawal ba tawba di beuri xewal wala mu nekk lampu lendeum mel mu ne sayyid alin ba non la meloon ci minda fa ni nekkon jariñ nak mom jëmmi jariñ la won waye nekkon ku yëkëti ku ci ay walla nekkon ko xamé ni ku foron la ku kawé won la néna nak yalla defal ko jaglé go xamé ni mu nekkon ku wétti jamono mom sayyidi alin ba ci li nga xamné ni mom lako yalla jaglél waye tabé nak mom serigne abbas sallah néna dafa melni sayyidi alin dañ ko mana lolu naturellement nonu la mel dal dafa melni dañ ko bindalé ak tabé rek nga xamné ni
waxnañ ne mom ni meloon ci tabe sax taxana daawul fanano benn deureum luddul deureum bo xamna ni dafa gudde yeesi waaw waye budul lolu du denc dara amu benn deureum bu muy denc lepp lu ñew rek da koy joxewat mom nun la meloon laqad khassahu mawlahu fard zamanihi bima khassahu wal jud minhu tabi'u al jud minhu tabi'u mana jud muy tabe lolu dafa nekkon ci mom naturellement dal waaw Serigne Abbas nak neena aqama la dayna ghayra shaykhin wa mursidin wa ghayra akhin jarin ladayhi mani'u muné dey Serigne Abbas muné dal mom moy ki nga xamné ni nekkon na ci ñun saxna fa ñun di gën ci serigne waye gën ci ku yare ak ko xamné ni day yété waye nek ko xamné ni moy ki mbokk mi gën ci mbokk waye nek ko xamné ni dekkandorom sa yu yexé ci mom rek yow am nga sécurité muné sa yu yexé ci Serigne Aline ba rek ah dana la laq ba nga laq dana la laq ba nga raw waye am nga sécurité so xamene ni dara dootu la mëna jëtati waaw mune kep ko xamne ni ñew nga ci ay wette Seydan Aline ba rek yow da nga mujj am sécurité boba nak kenn dootu la mëna lati dara boba dara dootu la mëna lati dara waaw ndax am nga sécurité dug nga ci huru mom rek moy am nga sécurité waaw kep ku ñew ci mom rek da nga am sécurité Serigne Abbas nak neena nonu la nekké ila anta wallal umra ghayra mubarakin bi qarnin siwa khamsin ataahu nuzuu neena nak nonu la nekke di dundu ba wolbeutiku bayyi ñu fi nak mu nek ko xamne ni moy gën ci kuñ barkel mu nek kuñ barkel lol waye nak dundam lepp Serigne Abbas neena sekkal la bu manki juroomi at mana téméré at yu manki juroom kon juroom ñeen fukki at ak juroom ñeent la dundu te lolu moy so xolé kon ane bi nga xamene ni mom lañ wax ne mom la jiddu te setam bobu di njabotam di Serigne Imam Ngiran Abu Muhammad Ngiran bindinako ci siram bi nga xamni ni mom la dajale ci sira Seyda Aline ba waxna ne mu ngi gane adina 1873 miladia lolo nak mu ngi tombet le 20 avril ci Saint Louis moy ndar lolo nak bisu dimanche la tombé won nak ñaar fukki fan ak ben ci wéru safar année 1290 mom nak ci miladia la ko andi waye lolo soko calculé ci ati gaday ga lolo lay tombet waaw kon nak boko xolé nak bimi faatu nak mu tombé 1968 le 7 avril 1968 bisu samedi beccugu samedi ganna bu njulé tousbar ba paré faatu ci lul ben sukrat nga xamné sax defu sakratul mauti ah lolou kon soko xolé da lay jox li Serigne Abbas wax sa moy juroom ñeen fukki at ak juroom moy témèr bu manki juroom Serigne Abbas néna lolou dé asiyata yawmi sabti la min bandi roori beccugu bisu samedi la waaw waxtu wo xamene ni tisbar jenn ganna bu njule tisbar ba pare ganna bu njule tisbar waxa de kana adda fardahu wa yatu mom de pourtant joxe won ay faratam de Serigne Aline ba bim fi jugge bayyi fi ben bor farata de bayyi fi ben bor mom dal julina ay faratam yeb ba matal waaw lepp lu ko waron ci sharia bi matal nako lepp lu ko waron ci tariqa bi matal nako dal wuy ji boromam bu ko defé nak wa qatala adlillahi fillahi ruhu ila jannatil firdaus ni'matul ulu mune ruham go fenkena ci yalla timit fenk na ngir yalla fenk ci yalla fenk jëm ci yalla ruham ga jëm aljanna firdausi nak mune way deug deug baxna fenk way gogu non ruhu go xamne ni fenk na jëm ci yalla waye fenk ci yalla timit ndax mu ngi nekkon ci yalla waye ruhu ga timit fenk jëm ci yalla lolo nak lumi tombe ci atu gaday ga ak atu miladia lolo la Serigne Abbas wax nak bi hafsa sa la tombe ta moy atum jinne ñetti témèr ak juroom ñett ko juroom ñett sinsu toy moy jinne sinsu waaw sam wax di ñetti témèr faaga di juroom ñett fuko haaga di juroom ñett moy 1388 fi tibil muharrami tibil muharram nak moy 21 ndax ta tank gogum moy 9 yaagi di 10 baagi di 2 moy 21 ci wéru muharram nak xam ngeen moy wéru nga xamni ni moy wéru ubbi adni comme ni ngeen ko xamé wala fi di ko wax wéru tam xarit boba nak mu tomanté juroom ñaari fan ci wéru avril Serigne Abbas nak daali am lu fa juñju ne mom kat dafa nekkon ab jant comme Seydan Aline ba dafa nekkon ab jant bim fi jugge ko timit jant bi dafa genn ci burjum bi nga xamene ni moy asraful abraj mana jant bi dafa am ay abraj burjum yoyu non ba ca gëna for nak nga xamne moy burjul hamli Seydan Aline ba mom jant la te da fay jugge digg beccëk timit ci diggu leer dana bo xamene ni julina tisbar ba pare nga xamene ni joxen ay faratam waye lepp lu ko waron ci tariqa bi timit matal nako yobaleu ben boru julli yobaleu ben bor ci tariqa bi timit jant bobu nak bimu dextiko dafa am benen jant bi nga xamni mom lañ xam muy feñ ci beccëk ni di tim nit ñi ah jant bobu momit
wara diqatiko ca burjul hamli ba xam nga jant dafa am ay abraj abraj yoy nak ba ci gëna fort moy burjul hamli bobu nga xamna ni jant ba su fa nekké falay sharafam gëna kawé waye falay leram gëna dolé ko falay falay degerem gëna yëkëtiko falay degerem gëna kawé kawé wa shamsu qul wa baluha fi dalli sharafuha fi burj hamlin yaqwi fofa lay tedd nga am gëna degeere sharafuha fi burj hamlin budé jant la mom fofu lay sharafam gëna degeere gëna kawé gëna léré wa burjul hamli bobu nak bi sayda alin ba faato rek jant ba dafa jigé ko dadi wacc nak dadi def hubut wa lolu le serigne abbas di wax nak mune li ibri la burjul hamli ba'da qali'u gannaaw bo xamné ni rek sayda alin ba bu départ na rek burjul hamli ba momit jant ba dafa da di départé wa lolou nak ñi nga xamné xamnañu ilmu nujum danañ xamné jant bi dafa am ay abraj légui nak abraj yoyu non burj ba ci gëna kawé burj ba nga xamné mo ci gëna fort nga xamné jant ba su fa nekké léram day dolé ko lutax léram di dolé ko ndax boba da ngay gis mu commencé di gën di jeng di gën di jeng di jëm ci wal nahwu simal manana di jëm ci côté simal légui nak comme day jeng jëm ci côté simal di jégué di jégué di jégué lolou nak nonou lay def lèr ga di dolé ko lèr ga di gën di gudd di gën di yëkëti ko lolou sax motax fan yoy non bëcëk yi day gudd waaw tangoru timit day dolé ko waaw bu nekké ci burjul hamli bi bu démé ba nga xamé ni nak jéxal na fa nak ah commencé nak di déllu jëm ci jënub di déllu jëm ci jënub di sori di sori di sori nak ah ba da di déllu nak ci al mizan waaw boba nak lañuy wax hubutu shamsi waaw kon nak al hubut mom moy aksu sharaf waaw hubut go xam ngeen hubut waaw moy ak sipeko waye ak sharaf nak moy ak tedd nga jant bi nak su nekké ci burju bobu nak di burjul hamli fofu lay gëna amé sharaf waaw wa sharafuha fi burju hamlin yaqwi bu nekké ci burju hamli mom mom jant fofu lay gëna tedd nga am gëna yëkëti ko tam tedd nga am jant ba moy gëna lèr gëna kawé bëcëg gi gëna gudd bëcëg gi gëna yok su fa commencé juggé nak ba def hubut ba ci gi de gëndi gatt tangor yu gëndi wañéku lèr gi timit di gëndi wañéku waaye nak ndax lool lu koy waral moy boba day dem ba nga xamé ni commencé na sori simal ba commencé di jégué junub bi di jégué junub bi dika jégué ba lool moy waral nak boba da ngay gis tangoru jant ga sax di mi di wañéku comme ni nga xamé ni wër timit burjoomi bi ci gëna fort moy burju sawr nga xamné mom wasarafu fi sawri fil muqtabar waaw sarafu wër mom nak mu ngi nek ci sawru bu nekké ci sawru fofu lay lèr ga gëna dolé ko waye fofu lay gëna léré waye fofu lay gëna amé ak éclaration bu am dolé sax mom wër su nekké ci sawru bobu non légui na sayyidina aline ba nak mom comme jant la bimu déparé jugé ci adina jant ba momit dafa déparé jugé ci burjul hamli bobu non jëm ci ak hubut commencé di sipé ko waaw lolu ay manazil la waaw lolu la sayyid aline ba di jinj te lolu ku jang ilmu nujum dag xama ala ya amru dem wayna ko ci ilmu nujum mom ba bi nga xamni ni wayna ci ilmu nujum wa samtu qul wa baluha fi dalli sharafuha fi burj hamlin yaqwi mom ku xamone ilmu nujum bi ñi xam ci zahir nga xamni ni moy fenk akaso jant bobu dafa am ay abraj lolu nak man nañ ko wax ci olof ñi tuddé ko ay ngunu ñi ne dal jant bi dafa am ay ngunu waaw ngunu yoy nak benn ngunu bu nekk amna diran bu fay jant bi di diré légui nak fan la ban ngunu mo gëna for ci mom ngunu lo xamné ni bu fa jant bi nekké fa lay gëna taru fa lay bëcëg gi gëna yaggé waye fa lay tangor yu gëna dolé ko fa lay léraay gi gëna léré moy burjul hamli burjul hamli fofa lay saraf bu jant bi dolé ko fofa lay bëcëg gi gëna yagg fofa lay tangor yu gëna tang fofa lay léraay gi ëppé ndax lan boba dafa fekk mu commencé di jeng di jëm ci walu simal motax waaw comme nak dem na ci walu simal gi nimu jënd di jégué nak lolou mo waral nak léraay yi fofu lay dolé ko waye fofu lay bëcëg gi gën di yokko timit tangoro gën di dolé ko waaw bu démé nak ba def hubut nak te buñ waxe hubut samti moy mu départ jugé ci burjul hamli bu départé jugé ci burjul hamli rek commencé na def hubut waaw ndax lolou moy ak sharaf waaw légui ni ka xamé ni wër yi momit dafa am fu gëna sharaf ci mom ta mom moy sawr bu deme ba ci burjom bi nga xamni ni moy ngonom li nga xamni ni comme ngonol ganar gis nga ganar ni amé ngono petax yi timi ni amé ay kaf di am ay nguno ngi di am ay nguno
nga xamné ni amna ngunu lo xamné amana mo gëna for ci mom wéri timit nun la amé ngunu lo xamné ni moy sawru falay léram gëna dolé ko waye timit falay ak léram gëna yoko waaw ndax lan mom dafa top ci burjul hamli motax waaw sawru bobu non dafa nek burju bo xamné ni mo meng burjul hamli motax kon nak motax bu lay jant bi mom sarafam mu ngi nek fi burju hamli waye bu dé wér wi la nak mom sarafam mu ngi nek ci burju sawru motax jant mom sarafu fi burju hamli yaqwi waye wér nak mom sarafu fi sawri fil muqtabar waaw kon nak bi nga xamé ni nak lolu amna ah mom bimu déparé jugé adina rek bu ko défé nak boba nak fawadda'ana wastawda'a Allah ba'dahu bila sakratin idhana minhu rujum bi nga xamé ni dal ak delom jotna mom sayyidi Ali ba sayyidi Alhaji Abbas Sall néna dafa tagato dadi tagu mbokk ya ñepp rek faatu nak ci lulul ben sukrat kon di mom ak deyam yombon na lol boba nak yalla kep ku ko denk ah yow di sey denkane du sanko motax mu ne fanihmal hasibu Allah jallamtinahu wada'ihu laysat 'alayhi tadi'u kon day loko denk du sanko de motax sayyidi Abbas kon waxna ab khasida bu gudde gudde bo xamna ni def nako ci serigne bobu di sayyid alhaji alin ba waye nim nekke won nitu sunna waye nim dajele won makarimul akhlaq yi waye ni nga xamene ni non la dan kalkine ay noyem ni nga xamene ni non la nekke ku manona jegal ni nga xamne ni non la nekke ko xamne ni ku manona mana lepp luy makarimul akhlaq rek neena dajele nak waxne waaw ban qarina mo nek ci digeunte kilifa gu fatu ak jant bo xamene ni day budde ko jugge ci burjul hamli di def hubut ban relation mo ci nek xarina moy relation ñu ne waaw mbir yu feñi day am lu mi tekkale ci mbir yu biir yi moy mbir yi nga xamé ni ay mbir yu neub la mbir yu mag ma Alhaji Mansour way nako neena mbir yi nga xamé ni dafa feñ ngeen koy janok diko gis mbir yoy amna lo xamné ni mom lay tekkale ci biir waaw kon ni nak yoy dañu nek unwanul bawatin kon nak motax Seydi Aline ba bi mu faato mu nekkon jant mom di jant bo xamné ni day leral ay gox yu bari samp ay muqaddam yu bari waye samp ay ayima yu bari ci diine ño xamni ni ay kilifa lañ ci diine ay kilifa lañ ci tariqa bi nek ay muqaddam ci tariqa bi nga xamni ñooñu bokk nañ ci ñi nga xamni ni ñoy tax tariqa bi di dess di dund ba ëlëk waye ñoy tax l'islam di dess di dund ba ëlëk mu samp ci ñu bari mo Seyd Ali ba ci ay gox yu bari bari yu wuté jant bobu nak bi mu buddé ko ci digg beccu samedi gannaaw bu mu jullé tisbar jox ay faratam ak yépp yeureu ben bor ci ay julli yeureu ben bor ci tariqa bi jant be ngeeni sen ci kaw asaman momi dafa def buddeeku juge ci burjul hamli bi nga xamni ni moy waccu way mi gëna kawé di waccu way mi nga xamni ni su fa nekké falay becc gi gëna yagge waye falay lèr gi gëna dolé ko falay tangor yu gëna yokké waaw ndax boba bu juge ci bu nekké ci burjul hamli bobu ndax burjul hamli bobu day ngunam li nga xamni ni moy ngunam li gëna for waaw ngunam bi gëna for wala nga ne moy salam bi gëna for sarafu wa bi burju hamli yaqwi ci burju hamli bobu lay gëna degeere bu ko defé lèr gi gëna lèr becc gi gëna tang digg becc gi gëna yok nga xamne becc gi sax moy gëna guddu day becc gi day guddu waaw leleg da ngay tok yag yag guddi doora jot ndax lan bobu jant ba nga ci burju hamli motax waaw comme ni nga xamé ni wéru bu nekk ci burju sawri non la fay amé sarafam wa sarafu fi sawri bu dé mom wér la nak waaw mom sarafam fofu lay nekké relation bobu mo ci nek nak légui nak li nga xamné ni danañ ko wax ci wal fonk go xamné ni fonko nako yunitou bi sallallahu alayhi wasallam waye bolé won ci timit ay sahabam ridwanullahi alim ndax té mom fonko na yunitou bi waccé waccu way yunitou bi waccu wayam waye jox ko waccu way yu kawé léral nek gu nga xamné ni mom la nek haqiqatul aqwani waye yunitou bi sallallahu alayhi wasallam nek gum nek aslul aqwani waye yunitou bi sallallahu alayhi wasallam waccu wayam yu kawé yépp mu waccé ko ci léral ko daali nak sahaba yi ridwan la lim nak dalen don jox sen waccu way bu kawé fonkol len ñoom ñep beggol len ñoom ñep amon ci ñoom ñep ciofel go xamni ni gu wer la gu deggul mu amon ko ci sahaba yi ñoom ñep rawati na khulafaul arba'a ndax mom dafa bok ci niti sunna yi nga xamni ni bokkuñ ci yenen kureel yi nga xamni ni dañoo genn sunna di def parparlo ci digënté sahaba yi wala ñi wote wo ci l'islam lo xamni ni bokut ci di ngañ yenn sahaba yi mom lolu dalutoon ko ndax lolu dalutoon serigne mbadi sayyidina cheikh radhiyallahu anhu waye darul ton serigne mbadi cheikh sey dadji malik mata dang koy fekk bi tag yunitou bi sallallahu alayhi wasallam ci mimiya ba ne la latam sa fil madhi ilsaqat jawad suraqat ibn malik wara al mustafa al mi'ami wadhkur aba hafsat al faruq sayyidana umar bihi al farq bayna al haqq wal ithmi minhu shayatin farru idhum salaku min fajjihi anhum ridwanu dhil hikami
wa inna Uthman dhinnurayn luqibada id haza bintay rasulillah dhil hakami wadhkur aliyan abasibtayn laysa shara zawjal batul ibn ammil mustafa al-karami inni hababtu aba bakrin kada umaran kada aliyan kada Uthman dhal izami ñom ñep neena bëgg na leen da na lo xamne la bëgg na sayyidna abou bakrin de bëgg na sayyidna umar de waye bëgg na sayyidna ali de bëgg na sayyidna usman de ñoo ñi nga xamé ni ñoo di borom mag daali ñaanal leen ngir maam li ñom ñep ridwanu rabbi ala sahbir rasul ma ala azwaji wal ali wal auladi wal umam ñaanal ak par par lo ci digënté sahaba yi ridwan laal ñom ñep la bëgg bëgg na sayyidna abou bakrin bëgg na sayyidna umar bëgg na sayyidna ali bëgg na sayyidna usman bëgg na sahaba yi ñaanal leen nak ngir mande ak yalla yalla nek ci mbolem sahaba yoonentou bi ñepp mu ñaanal leen ngir mande mbolem sahaba yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam ridwanullahi alayhim ñoom ñepp mu ñaanal leen ngir mande yalla waye ak soxna yoonentou bi yépp waye ak ñeñ yoonentou bi yépp ndax mom dafa bokkon ci ñeñ sunna ñeñ ahlu sunna nak dañuy bëgg sahaba yi bëgg alu bayt waye du ne dañuy ñew bëgg sahaba yi bañ alu bayt wala ñi dem bëgg alu bayt bañ sahaba yi dedet wa ahlu sunna ñoom doxun ci lolu ta ku ne xam na ne mom sayyid ali bobu nitu sunna la won waye nekkon ko xamene ni timit ah ko xam sayyidna safi xam nga ne do par parlo ci digeunte sahaba yi do par parlo ci digeunte sohna yoonte wala ngay par parlo ci digeunte alu bayt ndax sayyidna sheikh bokon ci alu bayt nabi sallallahu alaihi wasallam ci ay setam waye te rew sahaba yep la fonkon waye sahaba yep la joxon warma momit sayyid ali bo neena momit lolu moy waccu wayam ci digeunte sahaba yi gis gis bam ci amon dal moy ne ñoom ñep la beggoon ñoom ñepp la fonkon ñoom ñepp la wormalon ñoom ñepp la doon ñaanal ngir mande yalla te lolu nak dañuy wax ni la garwa lolu di kemtan ci ko xamé ni jangé nga ci Cheikh Seydou Hadji Malick nga xamné ni mu amul parlo ci digënté sahaba yi bu leen waxé ñoom ñepp lay ñaanal ngir mande ba ci yenn sahaba yi nga xamné ni légul ak ñenn ñi sax dañuy def njumté di leen ngañi ak di def njumté di leen ayibal wala di tuddu seeni manki manki seeni ayib ah boba de Cheikh Seydou Hadji Malick daf doon ko moytu ndax serignam ba Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu daf doon ko moytu motax so demé ci khilasu dahab da nga fekk Cheikh Seydou Hadji Malick bi mu lim ñi nga xamné ni ñoo den bindal yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñepp la ñaanal germandé kutabuhul khulafa sa'd ibn zubayr wa talhat ibn ubay ibn abu sufyan dul izam gis nga sayyidna abu sufyan dugulale nako ñaanal ko ta bu wax yegé ñoom ñepp la ñaanal germandé Zayd ibn Yazid ibn Qais ma Muawiyah momin mu bok ci ñi nga xamné ni leg leg nit da na nek ci fagante diko ngañi wala di tudd ay ayba muy sayyidna Muawiyah motax Cheikh Seydou Hadji Malick tudale ko fofa té ñi daan bindal yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam mok bayam sayyidna Abu Sufyan ndax ay sahaba lañ bindu kat yoonentou bi lañ huwayt ibn wasrah bilun ala unumi darina amrun wa anzalatun wal khalidani hudayfatun kadaka mu'aqibun min al hasami minhum muhammadun abdullah thumma abdullah farda ilahi an jami'ihim gis nga mu ñaanal ñoom ñepp ngeermande yalla ñoom ñepp mu ne yalla yalla nga leen geureum sayyidna muawiya an sabir sayyidna abu sufyan an sabir mu ñaanal leen ngeermande yalla lolu nak mo taxone kon sayyid ali ba bobu nga xamne ni momit a talib la ci cheikh sayyid ajmal ci am muqaddamam momit waccu way bobu rek la meuna yor ci sahaba yi moy ne ñom ñep la bëgg ñom ñep la fonku ba ci alu bayti nabi sallallahu alayhi wasallam ñom ñep la bëgg ñom ñep la fonku du ci duggal ak par parlo ndaxte ab tiyan mom haram na ci mom muy duggal ak par parlo ci digënté sahaba yi ba ci ngañi ñenn wala mu ci ngañi kenn lolu ab tiyan bi joom di ko def mukk motax cheikh sayyid ajmal da ngay gis même Sayyidna Maawi mi ñen ñi di ngañ wala di tuddu ay ayibam sax man Cheikh Seydou Hadji Malick da ko joxon warma ji kawé bu koy tuddu Maulana lay wax ala khilafati Maulana Muawiyatin lolu gis ngeen ko ci khilaf mais ala khilafati Maulana Muawiyatin ba nga xamé ni wax na ca faqihatun adda wardin qadra wa khabaran min ba'di alfay hadithin wa hiya lam tasmi wa hadha ba'da khunaysin hafsatan wa tawat tahtaju 60 fiha min wa qila ami lam ci tek mo Maalaj Malick moy ala khilafati maulana muawiyah wa qila uthman dun nurayn wal karam wa kon nak lolou lamiy tekkale moy sayyid ali ba kon waccu way bi ngeen gis mu wax ci ay wayam wacce sahaba yep sen waccu way nga xamne ñom ñep lay ñaanal ngir mande yalla waye neena bëgg na leen ñom ñep waye bëgg na alu bayt nabi ñep bëgg na njabatu yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñep lolou nak moy waccu way bi nga xamne moy waccu way bu wër waye kep ko xamne ni nak yow sa waccu way moy ne da nga bañ sahaba yi yow sa waccu way bu wër wala nga bëgg sahaba yi bañ alu bayti ba tay wërut kon li wërut xawali fofu kon bu benen yone bu ñëwé continuer ci yenen ay qasaidam yo xamna ni def nako ndax ay qasaidam lu bari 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 la dañ ci jël yenn par yenn rek way lepp sax mënuñ ko jéxal ndax wayna ay way yu bari ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam wayna ay way yu bari ci sayyidina sheikh ak ci tariqa bi waye ak soñata yo xamna ni def nako ñeël wa tariqa bi ak bégalata yo xamna ni bégal nako wa tariqa bi
ak di len soñi ci jotaay wazifa yek ak di len bégal li nga xamni ni mom lañu wara am ëllëg yu bari bari ak daan soñaaté ci bu nit ñi nekkan ci sagante di dugg ci ay sangara ak yu démé non ay tox ak yoyep mu daan ci def ay xasaayit yoyep dañ ci ñew ak nit ñi buñu demaan ba nekk ci sagante ak ñak genn asaka ak yoyep mu ci daan def ay xasaayit te xamna ni lu xewaan ci jamonam da ci daan def wax daan ci soñi nit ñi budé luñu moytu loolu mu moytu loko budé luñu soñé la mu soñé ci waye nekkon ko xamna ni way kat bu mag la won nga xamé ni ma Alhaji Mansour jëmi bis ñewna daari wax ben sadru mu war ko motali te loolu ko xamul waxinu arab deug xamo loxal arabiy xamo wayinu arab do ko man ma Alhaji Mansour ni i'anatullahi fil ahwali asra'u ma daari ne pat loolu moy sadru ba bu ko defé mu andi ajsu ba fekk neena ko motali ko nak loolu la bëgg nga andi motali la cey top te day doon lo xamna ni lu mengo wax jala waye day doon lo xamna lu am mana waye bu fekke ni ki dafa andi sadru ba nga dem andi wax jo xamna ni wërnu ba baxna waye amu ben mana loolu batay du tax ñu ne ko kon ku man wayinu arab la waye mom sayyid alin ba day andi benen ajisu bo xamé ni day mengo sadru bima Alhaji Mansour andi ta day am mana ta day mengo rawiya ba mengo bahru ba mune yarjuhu man marasa asbab wahtakama legi nak soko jile mu nek ben beyit i'anatullahi fil ahwali asra'u ma yarjuhu man marasa asbab wahtakama ta ma Alhaji Mansour mo wax commence na ba mu motali ko lolu nak ku xam waxinu arab ta mom so xole ay wayam dafa saf lugal arabiy way balaxa bo xamene ni mom lay duggal ci ay wayam ak surtout badi fan badi bi nga xamne ni tajrid lu bari lu mu koy def ci ay wayam la waw kon mom ku xamone waxinu arab la te amna goor gi Alhaji Abdul Salam lo bi domam bobu fato Alhaji lo radiyallahu anhum a bi nga xamene ni commencé na def ba andi ab mimi ya nga xamne ben beuy rek la def dal di taxaw nak waw bim taxawé rek ah mom nak mu war ka def motali ko nak waw nga xamne ni mom mokay motali ci mem bahru ba waye motali ko ci mem rawiya ba fek goor gu Alhaji Abdul Salam lo def ne falillahi shiblun ghaba law asha burhatan la yukhjala fit tafrisi adra darahimi ah mana la yukhjila fit tafrisi moy dana gatchal ci lefam rawga adra darahimi ki nga xamene ni mo gëna metti gaynde yi manana day wax koku su dundon rek ay su dundon nam narona mel koku ay su dundon ab dir ba yag fi ah dana yeme de sayyid aline ba dal indi ko nak ne ko wan ko ne ko nak koku nak lu mag mag dal indi ndeysal andi ko lu koy muñ lo ndax xamna ne dom dafa jégué xolu bayam waye lam indi timit day am mana mengo wax ja waye mengo mom timit ci wazn ba ci rawiya ba ci bahru ba lepp muneku fa fi mithli hada yahsunu sabru in jala kama jalla ruzun jalla ajrul mukawimi muneko nak lu mel nonu nak ah muñ de mo ci rafet waaw ndem magna timit ak musiba mo lum reey reey ah ñi xamna ni timit yolap ka kay muñ nonu lay reey moy ki neubu nga al mukawimi moy ko xamna ni day neubu meram wala day neubu nakaram wal kawimin al ghaiza comme ni ngeen ko jange ci alquran ala asina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin bu ko defé nak mu mu daari continuer mom sayyid aline ba ne maba hina ma yabqa min al-layl sarisun li sa'atihi layl al-arubati 'azimi ta'awwarahu al-amlaku wa sahbu jumlatan duha jum'atin wa an-nuru fawqa al-ghama'imi man ñu taxaw fofu rek ndax ay wayam dal ak ay qasaidam kuko top dal man nga sey jël sa dundu lepp te du jeex waye dal ñi xamne way kat bu mag la won waye borom xam xam bu mag la won nekkon jangale kat nekkon yere kat nekkon ko xamni ni ku tegon sankam ci sunna la waye nekkon ko xamni ni ku bañon bidala waye nekkon ko xamni ni fum nekkon rek lampop gindé ko la fay nekké nga xamni ni day gindi ña fa nek waye nekkon ko xamni ni jangale rek la daan def ba ci ñi nga xamni ni dañ daan nek ay commerçant di jënd ka jaay mu jël leen soppi leen ay imam waye soppi leen ay muqaddam ci tariixa bi jangal leen bañ fess de la xam xam fekk ño xamni ni la nekkon seen yitté gudde ak becc moy dem marché ba jënd ak jaay waxale mu fexé ba nga xamé ni dana def husnu siyasa ba jël leen jangal leen xamal leen seen diina xamal leen seen tariixa te du yakal dara ci liggéey ba nga xamné ni mom lañ doon liggéey waye ci commerce ba nga xamné ni mom lañ doon commerce waye mu def leen ñi nekk ño xamné ni ñu fess de la xam xam lañ mëna jëfëndiko seen sarian mëna jëfëndiko seen tariixa nga xamné ni da doon jégué nit ñi ba ci marché yi ñi jaayé pour jangal leen waye pour xamal leen mom hikma bobu la ko yalla defalon la nga xamé ni nak mom la cheikh Seyd Hadji Malick ci bëggoon ci mom lolu kon réussir nako rabbi yalla xuna ma jërëgë ñi fi amana illa seen bokkul Ousmane Tilla Kaw Kaw
fi ci arabie saoudite lepp li ci djub ni xamne ci mbaxu yalla la amé li ci deung wala li ci manki wala li ci warona gëna leer te demé wone ñu xamne ci sunu mata di la fekk te yoy ñin lu gëna wër ak lu gëna leer rek lañ ci djublu won ak ñaaku temps bi ak ñaaku waxtu yi xamna ne gëna dem lu bari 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 dal jere gën ji fémanilla yalla na yar defal ñepp tafiq ak taysir.